bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. acca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yàlla fëgg seen bopp mais maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla libéré maa ngi ñaanal suñu wéy dawlu yi bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom acca contentement lay doon toujours rek di leen présenter njabootu làmb ñuy waxtaanee actualité di waxtaanee làmb avant pendant après combat tey nag maa ngi nii fii biir yëmbal xale yi nga xam ne ñoo nangu làmb yëmbal nga xamante ni fi mu nekk nii ku ne làmb ne yëmbal coow laa ngi yëmbal ay champion ñi ngi yëmbal ay révélation mais ay xale yu mën làmb ay xale yu sof làmb macha allah kii ma toogal tey kenn la ci xale yi mi nga xam ne mooy Saabu Ndaw borom coow lu bari li bëri na histoire bëri na bruit waaye day daje koo xamante ni confiance dégg ngeen li mu wax ne na ko man ak yow mënul yomb mais dëgg la ñoom ñaar duñu yomb parce que confiance day jàmbaar confiance day champion ñu gis combat wam bi muy ñàkk sax dafa wane jàmbaar wala fulla wane fayda bëre ci jom ñu xool saa la lu koy indi rek incha allah arène nationale ak nan la yëmbal di ñëwee ba maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw Feuz maa ngi lay fay du nuyu assistance bi yëpp sama gars yi su ma limee dinaa juum Thierno ne sama wet Ibrahima Zo xam nga ñoom Omril ñoom Met ñoom Aliou Fallou Diall di leen nuyu yow di nuyu Souleymane xam nga di nuyu assistance bi yëpp daal waaw ba nga laaj ma leneen. ñu ngi la nuyoo waa yëmbal daal. waaw di nuyu yëmbal buun Kër Massar Malika ñàkk rob te waa Mpël gi mu dëkk moom ah bàyyiwuma kenn di dem ba sama dëkk Kajoor di nuyu Kajoor yëpp di ko commencé Thiès ba Kébémer bàyyiwuma kenn su ma limee dinaa jum dëkk yëpp ñu ngi ci biir waaw. saa ñu gis combat bi jege seegul sax ñoom Sa Thiès génn di sot waa yëmbal génn di sot combat bi mel na ni am na tension de loola jox combat bi dañ laa woo proposé la ko wala da ngeen a tëkkante. non kii daa bokk ci yoon bi rek waruma woon bëri sax ak moom confiance non man confiance sama adversaire ci làmb mais damay defaraat rek yoon bi moo tax ma bëgg jël ko nii mais maam waru ñëw sax bëri mais yëmbal nag bu ñu sotee normal la ñu sot ndax ñun doomu yëmbal lañ représenté def fi lu ne nag te defuñu fi lu ñaaw waxuñu fi lu ñaaw kon suñu sotee war na sot waaw. nga ne yéen ñaar du sa adversaire ci làmb mais confiance mi ngi compétir te saa compétirul dañuy gis fa yow ba mu jugee arène nationale daaw rek yaa ko. non confiance maa ko gën a compétir maa ngi compétir bu baax a baax kay confiance maa ko gën a compétir ci lépp. moom daa confiance dama tegle ñett defar la tegle arène nationale. non da koo tegle ñett la tegle. confiance gëj naa am ndam te dina gëj a am ndam. confiance moom su ma ko bàyyi sax du am ndam. moom bu ma ko bàyyi sax dina gëj a am ndam su ma paree ci moom incha allah rabbi. mais lan moo nekk seen diggante yow doo bëree moom rek lu yàlla def ñu xam ne looloo am nga ni su ma jógee si moom sax du am ndam. moom sama diggante moom bëggu ci jàmm te man tamit bëgguma ci jàmm. looloo lu woote kay ma fekk ko ci moom jeex tàkk rek. ayca lan nga waajee li nga xamante ni mooy sa diggante ak confiance parce que nag am nga làmb. waaw làmb ji moom biñ commencé ñun ci entraînement yi danaa làmb ji dañ koy jël fekk ñi nga entraîné fekk ñu jóg di préparé ñu ngi ci woon bu baax a baax instant dañuy mottali rek nii waaw. su fekkee da ngay mottali am na yeneen yoo xamante ne nii des na parce que ku ne xam na ne yëmbal ak ni muy ñëwee làmb waaye Saabu Ndaw ak ni mu war a ñëwee ci digganteem ak confiance pour bokkaat ci course bi defaraat li nga xamante ne mooy carrière bi. non Saabu bees sàq moom incha allah le 29 la ñuy gis ci côté yëpp nag côté cosaan côté tuus ba ci déguisement yi sax lépp day bees. déguisement yi ñëwaat waaw le 29 loolu la ma Fallou wax Fallou Bass mii ne sama ginnaaw. den maanaam lu yàgg dara duñu topp. ku yàgg sax ba muy doon topp nit ku yàgg sax duñu topp. at mu bees mbër bu bees. at mu bees mbër saa bu bees. mbir ne roo ko fab na ak gara mbër mi yàlla samp ñëw na. kala yaa sam. man at mi maa ko moom ak ma ca toppaat. fii ba 2030 laa góor du ma jëm doole góor bàyyi ma kenn nag Modou Lo roi ba ci yaawu jàll. fii ba 2030. kon du confiance mi taxaw sama kanam mooy wax. yéen ñaar ku mën saa. confiance damay moromam. keroog laa am na lu xewoon fa laa ko fekk dine laa ko fekk maanaam Tony Junior moo ko fa indi. ma yëg ñaari tur wàcc ni ko Tony ngi nii yaa ngi nii. nan teg 100000 ci moom ñu bëre ko ma daan la léegi bala ñu dem national. barki Seexul Xaddim. loolu mën la wala fit la wala la. confiance dama moromam maa ko mut ci lépp maa ko ci mën. foo ko ci lan laa ma xam fa ma ko def ci entraînement
dem ma ci sëriñ ni ko ñaanal ma sequ ma ko moom sax doole ji bëri laa ko indil dóor ko ba mu dee xam moom daa wax damay dóor ba mu tëdd moom dama ko dóor ba mu dee confiance dama ko bëgg a dóor ba mu dee ci stade bi maa bëgg a njëkk a rey mbër histoire làmb man maa ko bëgg a njëkk a def dóor ko ba mu dee ci arène nationale bi. yaa histoire làmb kon de histoire dina ko bind nag dóor confiance ba mu dee confiance bul fàtte ne xale boo xam ne xeexkat la ba pare mën xeex. mënul xeex de. mën na xeex confiance mënul xeex de xeexu tàqali ko lay xeex maanaam xeex ba fay gaaw jógee xam moom daa gaaw daan daa bëgg daanu daa bëgg arène nationale moo foofu lu mu daanu daan na fa 5 fois arène nationale kon moo foofu lu mu daanu moom ci suñu. yaa xëpp defet. confiance comme man 2 défaites la am first 6 victoires confiance am 13 combats am 5 défaites 8 victoires kooku dana mën a yem ma ak moom. respecté woo sa adversaire. non kooku maa seqal ma ko respecté. confiance sequ maa am loolu ndax mënul moroomam maa ko mën fuuf moom doon leerlu si. daa ñëw dindi leerlu si. li ma ko wax gëm ko mu ñëw di ko leerlu si. leneen fekkaat ko ci nag. lan moo ko ci fekkaat. dama ko fekk foofu ni ko doo entraîné woo booy ñu saccagé ko. kan. moom. Didier laa ko fekk ni ko doo entraîné ñu saccagé leen nangu seeni portable. tooni yërmande baalu ban ba joxal leen portable yi. lu mu seede kay baaxul moom ki ma àndaloon dem ki taxoon ci wet gi fa la ko fekk. lépp fa la ko fekk moom. ku Tony Junior yor ku xam Tony xam ko ci entraînement. ku xam Tony xam ko ci bëre. man lamb amoo ci xarit amoo ci àndandoo waaye yëmbal rek danoo doy yëmbal danoo doy Kër Masar ak Boune ñu nu bëre doy na sëkk mu ne ma beneen xarit ñëpp laay bëreel ci lamb ñëpp bàyyi ma Jean bàyyi ma Paul ñëpp laay bëreel. waaye xaaral ba génn ci avance bii nga lekk parce que avance bii nga lekk foo koy waxi jee dina ma jaar. lii kii fës lii du combat lii dañ defar yoon bi rek pour ñëwaat mais lii du lamb man jàppee ma ko lamb commerce lépp maa ko bu ñu xeexee ma dóor ko mu daanu suñu bëree ma daan ko dama ko mën fuuf raw ko ci lépp. taxawal balaa nga koo mën sama xarit bi dem police la jàpp de nee nañ 3 mois lañ la. waaw gars yi dañuy garaaw rek mais xam nañu ñun ak ñoom ñun ñaanuñ leen dara 3 mois la ñu wax léegi nañ ñu bàyyi ba 3 mois yi mat su 3 mois yi matee suñu amul papier moto bu ñu jàpp nañ ko ñàkk. mais da ngaa taxawul sax taxawaayu wuti plaque. non pare naa pour plaque mais xam rek machine dafa seet machine yi nii imaginel bu ñu bëggee machine yi 450 000 lay jaar imaginel buñ ne ñun 3 mois la ñuy may ba pare buñ jàppee suñuy moto dañ koy ñàkk loolu mënul ne man moto bu bees sax laa bëgg. nañ ma ko jënd waa Sénégal ñun fii ñëpp lañ jàppale waa moto yi rek dong lañ musul jàppale si dara waaw ñun bii nii dañoo war a pare pour jàppale ñun ñu am moto ba pare am lépp plaque yi 26 000 lay jar. te bii nii plaque yi jar 26 000 ba pare ñun ñu lay jàpp da ngay xëy liggéey 3 000 ñu jàpp la nga nangu ko fay kañ ngay am plaque carte grise la ñuy may carte grise maam boo ko amee te amoo plaque sa àdduna tukki na wala ñun dañoo bëgg ñu sedd ñun fajar dañuy yeewu wuti xaalis suñ lu ñu am. yeewu fajar ut plaque loo liggéey policier dinañ ko jël da ngay ut plaque boo liggéeyee ñu bàyyi la nga dem. waaw mais ñun pare nañ pour wut plaque mais bii nii bu ñu wut plaque 26 000 la ñuy fay pour plaque bi. bii nag 26 000 mënoo ko am ndax loolu 3 000 yoo liggéey ñu jàppaloo nga fay ko. confiance nee na day dóor saa ba mu tëdd dégg nga loolu. kooku waxu dof lay wax kooku nu mu def tëdd kooku àdduna ma jeex. si magu démb yi laa ko boole. mooy comme ñoom kii ñu mu tëddee ñoom bàcc seeraas ay ñoom yambu waaw ñoom yaawu jaal ñoo xam seen àdduna tukki mënatuñoo daan góor ñooñ laa ko boole. mais confiance moom da ngeen kaa yëpp wala daa am lu ñu leen dee wala la. non ñun dañoo xam suñ bopp rek xam nga boo xamee sa bopp rek xam nga sa bopp ñun bi ñun xam nañ suñ mbër kii yàgg na yow moom kii depuis Mbapat Baba Jaxal xam na Baama Ndiaye xam na maam ñi xamul la ñoom ñooy si débat di sikki sàkk naan ni la demee nii mais man moom làmbam yëpp laa seetaan. lambu saa yëpp laaj ko. yu confiance yi nag seetaan nga. confiance kooku soxluma koo xam si lenn kooku li ma seq ak moom xam na ko bis ba rek. noo def dem aar non garaawul lool si ñun la bokk ñun bii nii ñun wóor na Serigne Bamba Mbacke bala ñoo mën a bëre dëgg naaj ñun bii nii mooy loolu noonu ñun ay doomu àll ba lañ. moom boo ko waxee loolu dina xam. waaw doomu àll ba ñëpp fa bëgg a dëkk. waaw noonu la demee. non man bëgguma faa dëkk parce que xaw ma fan mooy àll ba ayca yow champion noo leen di waajee li nga xamante ne mooy seen làmb le 29. waaw soxna si maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la bëggee di bëggee gars yi ne fii yëpp yëmbal benn barak toile boobu noonu saa yi di wax bañ fay nekk moom newu fa dama ko xam bu baax kii moo ko mën aller retour barki alxuraanu karim kii moo ko mën
kii moo ko mën aller retour. waxuma yemb de. kii laa la wax moo mën confiance aller retour. bari yemb man maa ko yemb la waaye dama maa yemb korog Zega fa jàpp sànni ko mu daan nga naa ma yemb kii moo mën confiance aller retour. barke Alaaji Fallu Mbaax bi bokkuñu sax ñoom ñaar laa mu bokkul dëgg rek si lépp nag si fit confiance man dama ko xam. Tivaouane Peulh boobu ñuy wax man dama leen maîtriser bu baax a baax barke Alxuraan kër waa Tivaouane Peulh xam nañ bu baax a baax ñoom ma ñëw nag Cheikh Capp ak boo yëpp ngiraan ak ngir waaye l'enfant ak seen papa l'enfant xam nga l'enfant mooy seen tëdd fil ñoom kii moo mën sax l'enfant te ñooñu mënuñu l'enfant confiance moom boo demee laaj ko ba xam l'enfant moog l'enfant kër moo mën kii fu mu jàpp l'enfant lay tëddee barke Alxuraanu Karim yàlla ko yàlla defal jàmm rek yëmbal yëpp ñëw topp ko subarata ko xam nga ñaanal ko mooy loolu moom doomu yëmbal la drapeau yëmbal lay wane xam nga te lam moom boo amul ñu la jàppale rek da ngay sonn te moom jàmbaara ndaanaan la te gars yi nga war a jàppale quoi xam ne lamb moom da ngaa wuy si moom kenn mënu ko de mais boo amul jàppale rek da ngay yaa ma gën a xam quoi mais lamb bu la jàppalul rek da ngay découragé te barke Alxuraanu Karim ndaanaan kulu fadir la yaa ma gën a xam yàlla def jàmm rek di bëgg ñu nekk fii ñëpp nag yaa ma gën a xam xamul li yombul saa ñu koy defal émission ñëpp taxaw di ko seetaan xam nga ndaanaan moo waral loolu te moom doomu séeréer la te séeréer la dañ koy topp yaa ma gën a xam doomu day Pape Guy gi yaa ma gën a xam am na sax benn jigéen boo xam ne jaakadu ndékk la lu muy jaay dafa seer nag àq lay lekk xadi loxo la nekk yaa ma gën a xam waa Tivaouane Peulh nag ñu ngi leen a xaar su ma jógee fii damay dem Tivaouane Peulh sama base la barki Alxuraanu Karim bu fekkee lu ma wax dëgg yàlla bu ma jëriñu billaahi wallaahi wa taalaahi Tivaouane Peulh dama fa maîtriser moom fay nekk ñoom ñëpp newuñu fa dañ fa am gaale am fa ay nit ñoo leen mën kooku moom bu yow moo xam ñoo ko mën arrêt retour jarul sax muy sonn na ñëw daanu yaa ma gën a xam. kii kojal leen ma ko ci arrêt charrette yi bu mu dugg ci biir bu mu dugg daaru ba aca sa mi ngi noonu dégg nga gars yi li ñuy wax ci sa diggante ak ki nga xam ne mooy confiance mais yow ñu ne la làmb la nga ne du làmb parce que kooku noonu du sa adversaire ci làmb mais li ngay waajee li nga xam ne mooy ñëwaatu sa biir arène nationale nooy waaj côté mobilisation parce que léegi gis nga xale yi léegi mobilisation moo leen di may combat fan nga ci waaw Feuz ñu ngi waaj lépp waaw di nuyuwaale Kémo président fans club bi ñu ko nuyuwaale baax a baax booba léegi ñu ngi sonn ci affaire yi ñoom Zo ñoom Omril Diaz Met Modou Senghor Moustapha bàyyi ma kenn su ma limee dinaa juum gars yi ñuy waajtaay ba am doole waaw wàllum mobilisation moom tigé yi maanaam li ñu woo monsieur le maire yëmbal bi ñu ngi ko ci woo bu baax a baax ñun doomu yëmbal lan drapeau dëkk bi lañu yor fu ñu dem du nga ko fa bàyyi moom la ñuy présenté ba xëy dee ñu ngi ko wax mu jàpp ci bu baax a baax di woo Pino borom Italie Pino moom ñaari borog la ma dik maa ngi ko ci woo bu baax a baax di woo waa diaspora bi yëpp booy yi ñoom amee ndaw xam nga di woo ñoom Abdou bàyyiwuma kenn diaspora bi yëpp daal su ma limee dinaa juum maa ngi leen woo ci làmb ji waaw. su loolu weesoo lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi rek wool ñëpp. waaw di tàggatoo ak man day dërëm rek di leen wax dig daje rek le 29 incha allah rabbi waaw te ñoom le 22 tamit ñu ngi leen di xaar signature contrat bi. ñu ne ñoom sequnu jàmm. le 22 signature bi tamit lu fa neex maa ko fay def kii fu ñu daje lu neex maa koy def moom mbër bu tëralee mënul bëri mënul fecc moom làmb yoonam newu ci mënul dara. waaw di waale sama benn grand nag Bada Fall en face centre gale bi maa ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji gis nañ ko lu muy jàppale seen yëmbali mu jàpp ci bu baax di woo Bada Gueye doomu Naar Gueye di ko woo ci làmb ji bu baax a baax. di woo Pape Moudou borom Seras wax ko mu jàpp ci Toldo maa ngi koy woo Seydou Kanté Adama Kanté maa leen ci woo bu baax a baax ci làmb yi waaw ñu jàpp ci bu baax a baax noonu la demee waaw. saa ban ñëw. mbir ne roo ko fab na ak gara laa la wax mbir mi yàlla samp mooy ñëw rek 2025 bii daaj ji paquet di bees sax yow bu arrêté bu le 29 incha allah mu dugg see isa dig ma xàmmee laay wax su mu ñaar national. di nga diwoo te yàlla damaa mayaale dégg. damaa dégg waaw. incha allah rabi. di nga diwoo loolu ngay diwoo. loolu day ñëw kay. incha allah rabi mais day am leneen nu muy ñëwee da nga koy changé lépp lu bees la. lu mën da ñàkk faaw ma am. incha allah rabi. ayca kontaane nañu. mi ngi noonu Souleymane ñu ngi koy kontaane bu baax moom Saabu Ndaw war a na ñëwal. war a bëri ak ki nga xamante ne mooy confiance mi ngi noonu dégg nga li xale yi wax doomu Tivaouane Peulh yi am ngeen lamb nag fa ngeen dugg lëmbal dañuy jaay xotteeku waa Tivaouane Peulh yi leen gën a xotteeku anamu. yaa ngi nii loo bëgg a wax. waaw mais di wax confiance na waaj rek
te maa ngi nuyu ñëpp nag di assistance ñëpp nuyu waa Yëmbal Malika Kër Massar xam nga doon ne saa moom instant moom pare nañ bi yàgg lamb ji bu nekkoon tey ñu xam ne si mbir moom pare nañ si keneen di dóor ba ngeen tëdd de moom waxatuma ay wax. ka moo ñu dóor ba ñu tëdd confiance. duñ seq moom xam nag dóor moom tëdd lañ seq moom seq ñu moom jàmm sa gudduñ toll keroog rek mu kii dîner la ko fekk wàccee ko fa daw waqit la def daw waqit te dama koy wax leen rek la lamb ji leen laa ko wax mbayaarkat yi ñu nekk si ginnaaw nañ génne xaalis voilà loolu rek laa leen laaj loolu kese pare nga yàgg na yow kay comme que ça mu ngi nii kay yaa ngi nii dégg nga tey lu ma am ma jox la ko ñoom ñu woote pare naa bu yàgg. man kay nee ma pare naa rek. pare naa nii. barki Alxuraan kay. looy teg ci table ji. lu ñu indi ma teg lu ko raw. barki Alxuraan parce que ku may nii dama ko xam. bu baax dama ko xam bu baax góor mënu ko. non yow confiance bi daa nekkul suñu yoon sax. nga yaakaar ni confiance ak xeex bi nga xam ne moo nekk ci moom saa ñeme naa samp jaage xeex. yow Sa Thiès nga wax de wala yow xamoo sa confiance du dërëm laa la wax jee fi ne rek lamb ji wax la si am wax. billahi wallahi bu arbitre sifflé bañ génn saako yi nga xam ne confiance ñu daan bëri ak biir nga xam ne bii du yooyu. non non. bala 29 incha allah. Aïcha mi ngi noonu ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax doomu Yëmbal yaa ngi noonu yëngu nañ waaye après naa xool doomu Tivaouane Peulh fan lañ toll Aïcha ba le 29 incha allah arène nationale.